ñuy topp suñu différentes plateformes tey fi ñu dooraatee suñu kàddu moom mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ñu ci démb lañ fi jot benn xibaar bu tiis pour bañ a wax métti ndax yàlla sañ te dogal ñuy wax ni métti nañu suñu système boobu doon wuyoo ci Alima ni ki démb lan ñu xamal que ni bàyyeeku na fi dëgmal suñu borom avant tout li ñu ko defee woon suñu njëlbeenu kàddu moom mooy ñu koy jaalee Sénégal yëpp ñu koy jaalee famille di ko jaalee képp koo xamante ni xam nga ko rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci monde théâtral ndax xibaar bi bett na waaye tiis na tey ki nga xamante ne moom la ñu jàkkaarloo suñu conseiller la waaye nekk ci milieu bi di ci def liggéey bu am solo ñu ñëw fii tase fii di rafetlu liggéeyam di ko jaale ndax gis nañu ni bi xibaar bi wàccee ba tey mu ngi fii moom it ndeysaan ñëw bokk ko waa kër gi ñëw saafonteeg ñi nga xam ne ñooy famille bi ndax li nga xamante ni tey ñoom ñàkk nañu ko métti na loolu ndax métti ñàkk dafa métti noonu koy bàyyi rek mu ñëw ñu dugg ci waxtaan bi ndax ñu ngi lay nuyu. Amath mu ngi lay fay bu baax a baax di nuyu internet yi yëpp di leen wax aussi sigi leen di gaale li ñu bokk ndax mën naa ne alima wu Sénégal rek yëpp la woon nekkutoon alima wu famille wam kese parce que ku nekk xam na alima gaa ji ni mu meloon ci li nga xamante ni moo di média bi kon duñ def lu dul jaale ko askanu Sénégal di leen wax que ne rek ñaanal leen yàlla may leen xol bu ñu ko muñee mais aussi alima ñu koy ñaanal yàlla yërëm ko xare ko aljanna firdawsi fa mu jëm gënal ko fi nga xamante ni fi la daal di jóge. amiin yaa rabbi yàlla na yàlla mu ñaan bi ngay yëg xibaar bi ci la la fekk lan nga ko yëgee. waaw bi mu ma yëg xibaar bi maa ngi doon nelaw ñu woo ma wax ma ko mais nag mu dikkee tiis dikkee aussi lu metti parce que ñun ñëpp xam nañu Alima li nga xamante ni mu ngi ko doon dund à travers li nga xam ne moo di réseaux sociaux yi kon bu ñu déggee ki nga xamante ni moo di jëmm jooju dem na mu nekkoon monument aussi ci liggéeyam bi nga xamante ni mu ngi koy def kon bu ñu ko yégee aussi dina am lenn lu nga xamante ni def nañu ko si ñun mais dañuy wax que ne rek bakkan bu ñam dund dina ñam dee te ñun ak dee aussi ñun ñoo daal di dëkk kon bu amee rek dañu koy sante yàlla te xam ne yàlla moom mi bindoon jaamam moom moo ko soxla daal di koy jël si mu nekk tamit koo xam ne ku gëm yàlla la ndax amoon na tawat bu ko daaloon danaan taxaw assumé daan wax ni nit ki sa tawat bu fekkee ni mi ngi ci yow boo ko waxul rek du faju tey am na ci ñu bari ñoo xamante ni yàlla moo ñaanee leen tawat tey rus nañu ko sax biral bu nit ñi xam li nga xam ne moom moo leen dal tey yàlla def li gën ci moom tey lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay mbokk waaye yàlla may leen xolu muñ rek parce que tey mën naa ne bi ma fi ñëwee xawoon na teel tuuti mais jot naa gise ak ñenn ci famille wam bi ma leen waxtaanee ak ñoom aussi mu nekkoon kenn koo xamante ni mu ngi doon def social bu baax a baax a baax te social bi mi ngi ko njëkkee woon ci famille wam Alima am na kenn koo xam ne waxtaan na ak moom cheveux moom moo ko njëkk a jëndal kooku yére bu rafet aussi moom moo ko njëkk a jox kooku kon tey koo xamante ne nii yàlla may na la nga nekk ci yenn milieu yi am na ñoo xamante ni buñ ci nekkee dañuy béew wala sax ñu doxalee yeneen comportement yi si digganteem ak ñi nga xamante ni moo di seeni ay mbokk mais mën nañoo ne Alima loolu dalu ko ndax moom mu ngi doon def le tout ngir famille wam kontaan waaye aussi ngir ñi nga xamante ni yàlla def leen a teg nattu mooy ñu nekk ci prison yi ñoom aussi saa su nekk def leen toggal di yóbbu foofu kon tey mën nañoo ne famille wam ñàkk nañ mais aussi ñi nga xamante ni ñu ngi doon def mu ngi leen doon defal social ñoom aussi ñàkk nañ kon tey ñu ngi wax famille wam rek ñu yàlla may leen xol boo xamante ni dinañ ko mën a dékku surtout aussi doomam bu jigéen bi nga xamante ni moom la fi bàyyi ku nekk xam nañu nekk ci yoonu ndaw dafa metti surtout boo amul koo xamante ni waajur bu jigéen la boo xam ne moo la naan bul def li toogal defal nii wala waxeel nii kon ñu ngi ko naan rek yal na ko yàlla may xol boo xamante ni dina ko mën a muñee yaayam ji nga xamante ni moom moo daal di dem te aussi yaayam ji nga xam ne moom la fi bàyyi biram aussi même chose ñu leen di ñaanal rek yal na leen yàlla may ndëgër laay may leen aussi xolu muñ bi nga xamante ni dinañ ko mën a muñee seen doom ji foofu sax bëggoon nañu fi ñëw ndax xam nañ ni ñàkk dafa metti rawatina mu nekk yaay tey moom doomam mi ngi fi waaye moom mi nga xam ne moom mooy aji dem yi yaayam mi ngi fi tey ku ne xam na ku boo perte nit lu muy def ci yow tey bu fekkoon am nga benn message boo xamante ni duñ koo jox yaay yow mi nga xamante ni moom mu ngi fi te li ngay wax yaay bay juróom waaw mu muñ rek te xam ne xëy na tey yàlla moo bindoon ki nga xamante ni moo di Alima daal di ko koy jox yàlla moo soxla doomam jooju aussi daal di ñëw jëlaat ko ci ay loxoom xëy na mënoon na demee neneen mu gën a metti te aussi yar na ko fi mu ko war a yaree aussi màgg muy liggéey di daan dooleem di ko jàppale ci lu bëri nag waajuram bu jigéen d'après témoignage bi ma am ci xale bu jigéen bi ma jël léegi mu ngi ko doon jàppale ci lu bëree bëri kon tey duñu wax lenn lu dul waajuram bu jigéen boobu yàlla na ko yàlla may xolu muñ aussi may kon dëgër laay bu baax a baax ndax ñàkk dafa metti ñàkk koo xamante ni aussi daf la jege woon ngeen am yenn complicité yi kon kooku bu jógee ci yow rek benn partie bu yow ci yow moo daal di dem ki nga xamante ni moom moo si des aussi muy biram xëy na tey am nañu confiance bu baax a baax ci moom
doomam ngir mu taxawu seen waajur aussi taxawaay bi nga xamante ni Marème moom la taxaw woon ci côté boobu. gis nañ tamit mbokk actrice yi acteurs yi. ñoom it bàyyi nañu seen lépp. tey ku ne xam ne jour ouvrant bi nga xam ne ci ñoo xamante ne du rek série rek mooy seen liggéey. mais bàyyi nañu seen lépp tey ñëw fi nga xam moom mooy ci kër yi. jëm ko bokk ak waa famille bi tey lan ngay wax ci. waa loolu mooy àdduna parce que nit booy ànd ak moom ci bu neexee bu naqaree aussi da nga war a taxaw gis rek ñi nga xam ne ñoo di famille wam tey bu ñu ñëwutoon xëy na tey ñun ñii ñooy taxaw génne ñoom ñi nga xamante ni ñoo di ay mbokk artiste am ñëwuñu te alors que bi muy neex moom Marème Dial mu ngi doon ànd ak ñoom kon tey bu génnee àdduna ñoom dañuy ñëw ngir ànd ak moom accompagner ko ba mu jébal ko ci këram gu mujj incha allah. waaye am na loo xam tamit dinañ ci ñëw ndax ñun ñu ngi informé kay nit ki suba incha allah la ñu ko war a jébal boromam. tey bu fekkoon ñu ngay passé benn message boo xamante ni tamit bëgg nañu ko ñaanal wala bëgg nañu ñëw fii pour def seen jàllale. waa ku si bëgg a ñëw rek nga ñaanal ko koo xamante ni amoo maanaam jot bi aussi ngir ñëw fa nga toog nga ñaanal ko parce que aussi moom ñu gis nañu ni ki démb aussi def na li nga xamante ni moo di communiqué bi mu génnee ne Facebook bi nga xamante ne ni def na fa post ki nga xamante ni moom dina génn àdduna du gis waaye tamit du lire li nga xamante ni moo di post bi waaye aussi ku ci yeewu dégg nouvelle bi rek nanga julli ñaari rakka nga ñaanal ko yàlla yërëm ko xare ko aljana firdawsi te aussi ñu jéggal ko ay bàkkaaram xëy na moom xamoon na que ne mbir yu mel nii dina ko dal loolu moo tax mais ñuy wax rek que ne képp koo xamante ni aussi mënoo ñëw suba ngir gunge ko ci këram gu mujj fi nga toog rek nga fasaale li nga xamante ni moom la bëgg-bëggam muy ñaari rakka yi nga waxoon yi mu waxoon ke nag nit yi julli ngir ñaanal ko ku nekk julli fa nga nekk rek daal di koy ñaanal yàlla yeesal yërmande ci moom. sama benn yaay sànq bi nga xamee ne fii laay ñëw dafa ne man li ma gën a marqué ci moom donte xaw ma ko mais benn vidéo boo xam dafa viral mu ne man bi ma yàlla demee ba may ma sama doom naa ne yàlla gisatu ma dara tey doom ji mi ngi fii tey moom mi nga xam moom moo doon ñaan loolu dem na maanaam en tant que yaay tey yaay booyi nan la ñu war a mën a dundee ak douleur bi nga xamante ne tey wàcc na ci seen waaw xanaa yàlla may leen xolu muñ rek parce que aussi ku nekk xam na ne tey bu amutoon doom ci lay gën a metti parce que tey bu amutoon doom du am takkandeer boo xamante ne nii dinañ ko xoolee waaye bu boobaa bu demee bu yàggee rek image am dafay daal di rek fay waaye aussi comme yàlla may ko doom boo xamante ne nii tey dinañ ko xoolee doomam boobu ñuy wax doomam bi rek yàlla na ko yàlla may ndëgër laay te aussi muy déglu ñi nga xamante ni ñoo di ay famille wam que muy maamam que muy ay frère kooku ngir aussi bu ñu ko waxee mu mën a dégg xam ne ñooñu instant bi ñoo war a taxawaayu yaay ku nekk xam na ne ñàkk wéeruwaay dafa daal di metti mais aussi boo ñàkkee wéeruwaay te am entourage bu baax rek dafay gën a yomb ci yow. encore une fois ñu la koy jaale di ko jaale waat famille bi ñëpp. waaye ñu leen koy jaale bu baax a baax yéen aussi di waxaale aussi que ne tey na ñëpp di déglu ñi nga xamante ni ñoom la ñu dëkkal parce que nit da ngay yore feebar nit ñi ñoo la war a jàppale mais nit ñi ñoo lay vexé ba feebar boobu di gën a yokku ci yow parce que moom ci ay vidéo dégg nañ mu ne am na problème ak kenn mu naan ko ana dof ak dawal oto nañu bàyyi loolu parce que nit ki tey dina am jafe-jafe yoo xamante ni mu ngi ci moom mais du ko nangu sax wax wala mu nangu ko fësal parce que bu ñu ko fësalee rek fi ñu koy dëkkal moom moo tax tey da ngay génnee que ne da nga am dépression wala lii def la dal yàlla dogal yow yaa ngi faju mais askan bi ci boppam ñoom ñoo lay yokku feebar li tax ñu lay yokku feebar nag ñoom ñooy taxaw naan kii dof la ana def ak nangam ana def ak bind nangam moom loolu jooy na ko ci ay vidéom yu bari ñi la war a jàppale ñoo la dul jàppale amaat Sénégal fii ñi nga xamante nii rey nañ fi ay nit bëri na nit ki dañ leen di rey ba pare ñuy dox nañu bàyyi loolu tey baat bu ñaaw rek mën na rey doomu aadama tey nit ki da nga koy wax baat bu ñaaw nga yaakaar ne yow waxoo ko dara et puis que rey nga ko bu yàgg xëy na suul ak def li nga xamante ni moom moo ci war rek moom moo ci des kon nañuy sóoraale bu baax a baax suñu diggante ak suñu morom waaye suñu diggante ak suñu borom ñuy xool bu baax a baax li ñuy wax tey ñi nga xamante ni ñoo ko doon wax ne def ana def ak dawal oto ana def ak posté Facebook ñoom ñoo nekk ci Facebook bi alors di ko jaalewaat di ko jooyaat nañuy bàyyi xel bu baax a baax ndax tey nit kooku dem na tey li mu doon sàkku yéen talu leen ko sax defal loolu muy ñaari rakka yi ngeen xam ne waxoon na ko ngir ngeen ñaanal ko mais yéen a nekkaat ci Facebook bi naan yàlla na ko yàlla nangam moom nangam la doon def moom nangam la doon def nañu bàyyi loolu nañu sóoraale bu baax a baax nit ki ngir famille wam sax bu ñu waxee jëmale ci moom mais aussi yéen ñi nga xamante ni yéen ay commentaire Facebook wala yéen ay commentaire TikTok ngeen di sóoraale kàddu yi ngeen di wax ndax kàddu bal la bu xasee ba génn rek mën na jam ay téeméeri nit te bu boobaa mën na rey ay téeméeri nit ñoo xamante ne nii ñoom dañu yaakaar ne nit ki ñu teg la ci jàkk di la suuli rek loolu mooy génn àdduna alors que nit ñu bëri dee nañ te ñu ngi dox
li leen rey mooy wax ju ñaaw bi nga xamante ni yëkkati nañ ko teg ko ci seeni der kon nañu sóoraale bu baax a baax ci diggante commentaire yi diggante vidéo yi diggante live yi nga xamante ni ñu ngi koy def aussi ñu jaale bu baax a baax Marème Dial ak famille ñaanal ko aussi yàlla may leen xolu muñ waaye Marème yàlla yërëm ko xare ko aljanay firdawsi fa mu jëm gënal ko fi nga xamante ni fi la jaali jóge ñu koy jaale aussi presse bi yëpp ndax ku ko xam ko ak digganteem ak ñi nga xamante ni ñoo di presse bi di leen ko jaale bu baax